nañ dañ ko waxee woon rek mbokk site internet Adouna Buzz TV procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko daañu ko amal niki tey ji fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars 2023 bi ñu dënmal jamono ji nag ma ngay tàng jër ndax ki nga xamante ne moom mooy njiital opposition bi di Ousmane Sonko lañu koy toppee mooy diffamation l'opposant bi di Mame Mbaye Niang wante nag mbir mu nu mel nag jamono ji dafa daldi rek métti ndax ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko dafa sàkku rek ngir jaar foofu ca avenue Cheikh Anta Diop bu Dakar wante nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de l'ordre rek dañoo daal di rek xam ne mbir mu nu mel du ca dal ndax kii di Ousmane Sonko na jaar ci corniche bi mu mel ni rek jamono ji nag xoqatal gi daal di nay door ci maire bu Ziguinchor ginnaaw bi ñu ne dafa war a jaar fi nga xamante ne moom mooy corniche ba te moom nag waru bëggul jaar corniche fee la bëgg a jaar ci avenue Cheikh Anta Diop mbir mu nu mel nag force de l'ordre yi dañ koy daal di rek gàntal ndax jamono ji nag ñu bëgg koo génnee rek ci oto mu nekk rek jaay doole goo xamante ne à tout moment rek ñu ngi koy def njiital opposition bi di Ousmane Sonko